الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokki waa daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi amaan mbégte bu baax dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay yi nga xam ne moom lañuy faral di def ay bés yu nekk di ci nafar téere bu am solo bi nga xam ne Mawlana Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi moo ko yaxal tudde ko Zajrul Qulub an xubbi daaril xaluub. sunu jotaay bi paase ñu ngi taxawoon ak yéen ci fi muy waxe mata tuuti xibbi ajwa fayka bugaahuma ataalaka aarun musbidun wa muibu. yow sama soppe saa yoo joxe sa ñaari xóot-xóot yi seenub càkkuteef na la wóor ne ab sikk su doy waar wala bokk ab ayib bu doy waar dana la dikke boo xam ne mën na laa rusloo sax bay ruusal sa kawar te mën naa doon ayib boo xam ne ci yow la koy far dootul yombati. tey nag ñu war a continuer ba tey ci bayit yi nga xam ne moom moo ci topp rek tubarkàlla nga xam ne bayit yi day gan di am solo rek mu ñuy gan di wan naka la ñuy dunde ci biir àdduna ba àdduna bii duñu mën a fàbbi ba xare bii nga xam ne moo am ci diggante mbaax ak safaanug mbaax bañ a perte xare bi. mu ngi continuer di wax ne janaa xayrajan wal xawfi tirnax wa maliki kafaaka rada baaril anaami nasibu. nee na yow mi may waxal tir na nga naaw nax wa maliki jëm ci borom bi subhanahu wa taala te booy naaw na nga naawe janaa xayrajan wal xawfi laa fi yaakaar ak laa fi tiit. doomu aadama bu nekk li war mooy dafa war a naaw jëm ci boroomam waaye suñ tuddee naaw rek xam nañ ne kii naaw moom wala liy naaw ay laaf lay naawe. Seydi El Hadji Malick daal di wax ne nag ñaari laaf yooye nga xam ne moom la nit ki war a mën a naawe jëm ca boroomam, laaf bu njëkk bi ñu ngi ko tuddee alxawf, mooy nit ki di tiit ci boroom boppam, waaye ak raja nit ki itam di am yaakaar ci boroomam wala bokk di am yaakaar ci sa boroom waaye di tiit itam ci sa bopp. am yaakaar ba jàpp ne kuy duggal janna kenn rek lay doon wala boog ñiy duggal janna waa kiy duggal janna bu doon kenn lay doon yow lay doon. kooku am yaakaar ci borom bi subhanahu wa ta'ala la. rafet njort ci moom ba jàpp ne ala kulli xaal ak lu mënti xew fa ngay mujjee mooy fu baax, waaye loola itam ca wet ga mu ànd ak tiit ci sa bopp, xam ne yàlla buur la boo xam ne sañ-sañam amul fu mu yem te mën na def lu ne. bu ko defee nga mën a am équilibre. nee na soo ko defee rek nee na kafaaka dana la fegal baaril anaami wala boog kafaaka rada dana la fegal ab alkande baaril anaami yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi xasibu ba pare doy leen sekk. lisaanaka in atlaqta yakulka innahu ka laysi saral aadil jaria wathuubu. mu ne lisaanaka sab làmmeñ nag in atlaqta soo ko boyalee yakulka moo lay lekk. innahu naka moom làmmiñ bi nag ka lay si sara mu ngi mel ni gayndeb got al aadi ba ji jalgati al jari ba nga xam ne bu ñeme la wasuubu ba nga xam ne bu mën a song la.
maanaam foofu li mu bëgg a wax rek mooy sab làmmeñ boo ko boyalee lu la neex nga wax, lu la neex nga tudd ci sab làmmeñ, boo wattuwul sa làmmeñ ni gaynde di fàdde nit ca àll ba noonu lay sa làmmeñ di fàdde. ndax di nga xëy wax ba dugal sa bopp ci guta goo xam ne dootoo fa mën a génneeti ba mukk. bari na koo xam ne tey jii problème ba mu am làmmeñ a ko waral, ndax moo xëy rek boyal làmmeñam sañ a wax lu nekk. moo tax fii nag see xaajmal di wax ne sab làmmeñ de soo ko boyalee mu fàdd la, parce que moo raw gaynde googe nga xam ne gaynde gott la, nga xam ne dafa jalgati ñeme mën a songe. wa imma turid awnan alayka bi uzlatin wa juuin wa sumtin innahu la najibu. mu ne wa imma turid su fekkee danga bëgg awnan ndimbal ci sa làmmeñ boobu, alayka maa ngi lay digal bi uzlatin ci beru, bari looy beru. waaw soo bëggee ndimbal ci sa bopp, bëgg ndimbal ci sa làmmeñ, del bari looy beru. alayka maa ngi lay digal bi uzlatin ci bari looy beru, wa juuin ak bari looy xiif, wa sumtin ak bari looy noppi, innahu moom noppikat la najibu lu tedd la. soo bëggee ndimbal daal ci sa bopp, bëgg ndimbal ku la dimbali ci sa bakkan ba du la gaañ, nee na mu ngi lay digal yii. bi njëkk mooy al uzlatu mooy beru, mag ñi daan nañ ko def. juuin di xiifal seeni bakkan, sumtin bari lu ñuy noppi lool. noppi googu nag na wax ne innahu moom noppi la najibun lu tedd la. lahu sab'atul alaafi fil xayri qussimat ala sab'i kalimatin adaka xutubu. mu ne lahu nag ñeel na ko moom noppi sab'atul alaafi juróom-ñaari junni fil xayri ci ay yiw yoo xam ne qussimat seddaleef na leen ala sab'i kalimatin ci juróom-ñaari baat adaka yàlla na la jéggi xutubu mbamba ya. waaw moom noppi am na juróom-ñaari junni ci ay yiw yoo xam ne dañ koo séddale ci juróom-ñaari baat. lahu ñeel na ko moom noppi sab'atul alaafi juróom-ñaari junni fil xayri ci ay yiw yoo xam ne qussimat séddaleef na leen ala sab'i kalimatin ci juróom-ñaari baat adaka yàlla na la jéggi xutubu mbamb ya coow ya. naam innahu zaynun wa sitrun wa qurbatun wa xisnun wa baabul li'tizaari yajubu. mu ne naam waaw, innahu naka noppi zaynun taar la, wa sitrun moom noppi moom itam sutura la, wa qurbatun moom noppi jege yàlla la, wa xisnun moom noppi tata la. ba pare wa yajubu day tëj baabal i'tizaari buntub jéggalu. waaw noppi lii yépp ci noppi la am. taar la, sutura la, jege borom bi la, tata la, ba pare buntub lay yi moom da koy tëj. xanaa xamoo ne kiy wax wala boog ki nga xam dafa bari lu muy wax foo ko fekk mu ngay lay. waaw jubluma ci woon lii ak du lool laa namoon ci sama wax ak foo ko fekk mu ngi lay, parce que mooy wax ba wër boppam. moo tax mu ne na am waaw, innahu naka moom noppi zaynun taar la, wa sitrun sutura la, wa qurbatun jege yàlla la, wa xisnun tata la, wa baabul i'tizaari yajubu. mu ne wa yajubu day tëj baabal i'tizaari buntub jéggalu. fala ya mu ne déedéet muriixul kiraamil kaatibiina wa haybatun fa ni'ma samuutun xaashi'un wa adibu. muriixul kiraamil kaatibiina, muriixu aji noppal la kiraamil kaatibiina malaaka yi nga xam ne ñooy bind suñu jëf yi. wa haybatun tey la fa ni'ma eskay samuutu aji noppi waa kon boo xam ne xaashi'un ku ragal yàlla la, wa adibu pare am teggin. xanaa xamoo ne malaaka yi nga xam ne moom lañ yàlla booleel ñuy bindal sunu yu baax yi ak ñuy bindal sunu yu bon yi, bu doon dañuy sonn kon nit ki bu noppee rek noppal na leen. waaw bu noppee rek noppal na leen. am na coono gu metti goo xam ne
malaaka yi mënoon nañ koo am, waaye bu nit ki xesee ba noppi rek daa mel ni coono googu wàccee nañ ko ci malaaka yi. moo tax mu ne mu riixul kiraamil kaatibiina, aji noppal malaaka yooyu nga xam ne ñoom lañu yàlla boole ñuy bind sunu yu baax yi ak sunu yu bon yi. wa maa yalfidu min qawlin illaa wa ladayhi raqibun atid. fa ni'ma eskay samuutun aji noppi waa kon boo xam ne xaashi on ku ragal yàlla la, ba pare adibu mu nekk koo xam ne ku ami teggin la. qaalata nnaasa saamita fala budda min qiilin wa qaala yaribu. alaa dama ne xalla néew na lool man ka nga xam ne qad xaalata dafa jaxasoo annaasa. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. waaw di jaxasoo ak nit ñi mbokki waa daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. su amee itam lu néew la. ñu ngemaat mbégte bu baax. ñu tax mu ne falaa budda ndax mënta ñàkk ci sunu jotaay yi nga xam ne moom la ñuy faral di def ay bés yu nekk moo cay ci nafar téere bu am solo bii di jaxasoo ak nit ñi foo toll ba pare di Mawlana Cheikh Alhaaji Malick Sy waxul ne amul de waaye nee na radiyallahu taala anhu balaa yàgg rek nafaana bi barakati moo ko yaxal tudde ko Zajrul Qulub nee nañu wala diw nee na daaril xaluub. ba pare nag di la ci wut seede. sunu jotaay bi passé jotaay sax doo wax ñu ngi taxawoon ak yéen waaye ñay wax ba li la ci wut seede di la ko bosaare fi muy waxee waaw di la ci wut seede te bés boo nee waaw waa déet rek kooka moom la mu wax ak na mu ko engagé yooyu tam noonu la engagé parce que noonu la ci seede ba seedeel nga ko yow la mu wax ci waaw wala seedeel nga ko la mu wax ci déet sa moo tax mu ne ñaari xóot yi seen qalla man qad càkkuteef xaalata annaasu saamita dala wóor fala ne budda min qiilin wa qaala yaribu wa nafsaka ayib sikk thumma su batnaka doy waar aadiha wala bokk wa mawlaaka ayib bu doy fashkur waar innahu la wahuubu dana mu la ne waa dikke ayib boo na nga xam ne ayibal nafsaka mën sa naa bakkan laa rusuloo sax bay ayibal rusal lu sa bëgg kawar rek bañal te mën naa doon ay ayib ma boo topp xam ne ci batnaka yow sa la koy biir far bi dootul aadiha yombati nanga ko noonoo dootul yombati. ayibalal sa bakkan tey nag ñu war a continuer ba tey bakkan bi baaxagul ba tey ci bayit yi nga xam ne moom moo ci xaw topp ma rek bés boo yëg ne baaxoo rek tubarkàlla nga xam ne mooy bayit yaa ngi yi baax waaye day bés boo gën di demee ba am yëg solo ne rek. baax naa ñuy gan nii di wan naka la ñuy ñu bala dundee noonu rek ci biir dégg àdduna naa ba am na benn àdduna mag mu bii nekk ci duñu réew mën a fàbbi Sëriñ Fallu rahmatullahi alayhi wa radi anhu daan xare wax ne bii ku nga ne xam ne baax moo naa am nii ci ñu bala nii. diggante mbaax moo tax sa bakkan dee ko ayibal jàppal ne ba tey baaxagul safaanu mbaax wa nafsaka sa bakkan ayib moo nga naan Baax, waa ayib na nga bañ a ayibal perte xare nafsaka sa bakkan su ma topp bat naka mu sa ngi biir bi continuer di wax ne aadiha janaa nanga ko xay noonu. rajan wal xawf bul fi def rek lu mu dirnax bëgg nga wa jox ko. maliki kafaaka fale rada waxoon na la baaril ca bëy anaami bu njëkk ba nasibu mata tooti xibbi aj wa nee fayka na bu yow xawma mi may waxal waxal aarun musbitun wa dir na nga naaw aj wa fayka googu mooy sa ñaari nax xóot-xóot wa yooyu maliki ba mu ca jëm ci njëkkoon a borom tudd bi subhanahu wa mooy biir ak taala awra te booy biir ak naaw awra na nga fekkee ne naawe luñ la laaj janaa nga xay jox leen rajan ko. wal léegi xaw gàcce fi topp la gàcce goo laa xam ne fi dootoo yaakaar xam ak la lay laa wàcc fi tiit moo tax fii mu ne wa batnaka summa doomu batnaka aadama bu nekk topp sa li war biir mooy dafa war a naaw aadiha jëm na ci nga leen boromam noonoo wa waaye mawlaaka suñu sa tuddee borom nag naaw rek fashkur xam nañ dee ne ko sant kii naaw moom innahu ndax lii naaw moom la wahuubu ay laaf lay aji naawe kon la salxaaji maag daal uxraaka di wax ne nag fatlub summa dunyaaka ñaari laaf yooyu fatrukan nga xam ne muiddan moom la lima nit ki lil aalamiina yudib war a mën a naawe mu ne jëm ca boroomam fatlub na nga laaf sàkku bu njëkk bi ñu ngi ko uxraaka tuddee sa alxawf alaxira summa topp mooy nit dunyaaka ki sa di adduna tiit ci boroom fatrukan boppam na nga ko bàyyi waaye waaw ak mooy raja ci àllaaxira itam di am waaye yaakaar àdduna ci moom boroomam wala bokk di am bu ko téye yaakaar mu ci sa lañ boroom waxoon rek bu njëkk ba waaye di waaw tiit nekkal itam ci ci sa àdduna bopp waaye bu la àdduna fàbbi am yaakaar bu téye ba dee am jàpp daal ne téyel ku àllaaxira duggal moom janna dëgër. kenn rek lay moo tax doon ne uxraaka fatlub yaani fatlub ñiy na nga duggal sàkku janna uxraaka sa alaxira kii duggal janna su bu ma doon topp kenn lay fatrukan doon na nga bàyyi yow lay dunyaaka doon kooku sa àdduna am yaakaar ci muiddan borom nga bi lim subhanahu wa taala muiddan ngay préparé rafet njort li ci moom ma ba jàpp la nga ne xam ne ala yu kulli diibu xaal dana lu ruyal mënti xew lil aalamiina mujjee ñeen bindeef yi mooy taxawaay mooy boobu rek fu taxawaay baax. bu metti boobu nga xam ne waaye loola dafa itam taxaw ba ruy ca wet ga ndeysaan mu ànd nañ nag ci yàlla tiit musal ci ñëpp ci sa bopp xam ne yàlla buur la wan boo di xam man ne ruddal sañ-sañam madalima ahlaha amul fu mu yem te mën na def lu ne wa adiqan wabki bu ko defee kunta nga mën a am mu ne équilibre aid na nga préparé sa nee na bakkan soo ko defee rek ne delloo la ko ci borom kafaaka subhanahu dana la wa taala. fegal
aid na nga delloo baaril anaami wala boog kafaakar radaa dana la fegal ab alkande baaril anaami yàlla mi nga xam ne moo bindi jaam yi xas ba pare doy leen sëkk lu baax ruddal madalima ahliha lisaanaka in atlaqta yaqulka seeni borom ak lay na nga ruyal sa aadil jari wa aziqan na nga mosal bakkan bi mu ne lisaanaka sab làmmeñ ki nag del jooy in atlaqta soo ko boyalee soo ko defee di tatubu mooy tuub nga dellu ci borom moo bi lay lekk subhanahu wa taala innahu naka moom làmmeñ bi nag am solo la ka lay si sara mu ngi mel ni ci sa borom gaynde got rëccul alaadi ba ji yi nga jalgati xam ne def nga ko te mu aljari nekk naka su ba nga xam ne bu ñeme la ak yi nga xam ne moo dox sa diggante ba nga jaam xam ne bu delloo mën ko a song la ruyalal sa bëgg a wax rek bakkan mooy sab làmmeñ boo ko mosal boyalee ko. lu la neex nga wax coonoy jaamu yàlla lu la neex nga tudd del jooy sab làmmeñ ndax fat boo wattuwul sa bis bi nga xam làmmeñ ne ni gaynde di fàdde dana ñëw ci nit sunu ci kanam àll ba ñëpp lii ne noonu lay soo ko sam defee sa rek làmmeñ di fàdde soo ko defee mooy yaa yaa nga nga xëy wax ba dellu dugal sa bopp subhanahu wa ci taala guta goo xam ne dootoo fa mën a génneeti wa ba nafsaka bari shaarid na koo xam ne summa tey raaqib jii wa xaasiban problème ba mu wa am aqib wa jaahid làmmiñ a ko waral aatiban tatuutu ndax moo xëy rek ba mu làmmiñam ne wa shaarid làmmiñam na nga sañ a wax lu nekk. chartontet nafsaka sa moo tax bakkan fii nag see xaaj maal di wax ne sab ay làmmiñ charte. de soo ko Tegal sa boyalee bakkan ay charte mu fàdd la su bëggee def dara nga ne ko parce que lii moo doo raw fi def gaynde googee nga xam soo ne xëyee gaynde suba gott nga ne la ko nangam bii xam ne boo dafa fi jalgati yeewoo ba keroog jant bi ñeme soo lii laay def mën a def songe. lii. charte na nga wa imma chartontet sa turid bakkan awnan alayka fu ma bi topp uzlatin raaqib wa ko juu'in wa fuglu sumtin ko may innahu dara la najib yonguru ko mu ne wa imma fi naree turid su jàdd rek fekkee da nga ngaa delloosi bëgg wa xaasiban na nga ndimbal ci sa ko làmmiñ réglé boobu waaw réglé ko ci alayka muy maa def ngi lay digal bu ne bi bay waaj a uzlatin tëdd ci sax beru nga tëdd toog as diir bari looy beru xool bis bi comme na ko waaw Serigne waaw Cheikh soo Tidiane Sy am na bëggee ku doon wax ndimbal ci sa bopp xool tey ndax bëgg yàlla ndimbal ci gañe sa wala làmmiñ seytaan yi moom moo gañe del bari looy beru bu fekkee ne fen nga ci bés alayka maa ngi tappale lay nga ci bés digal bi wagañaane nga ci bi bés uzlatin nee na ci boobaa bari looy nga jàpp beru ne seytaan yi moo gañe wa juu'in ak bari looy ci bés xiif bi nga xam ne yàlla gañe wa sumtin wa ak bari xaasiban looy na nga ko noppi réglé wa aaqib moom na nga ko noppikat mbugal na jiibu lu tedd wa la jaahid na nga jihaad na nga soo xeex ak bëggee moom ndimbal daal ci sa bopp aatiban na nga ko yedd nga dimbal te tuubu ku te la nuubu dimbali ci sa yëpp bakkan boo ko ba du defee la mooy gaañ dellu nga ci borom bi nee na mu ngi lay subhanahu wa taala digal yii bi ci njëkk mooy la daa alwasnatu ni'mati mooy benn tawin balaa mag ñi daan nañ ko def musiatin masiatin juu'in xuququ di ilaahi xiifal laa seeni haysu tusib bakkan waaw kay sumtin bari mu lu ne ñu raa noppi na nga lool sàmmonteeg noppi googu nag na wax ne innahu ak moom ku yàlla yi xaysu la tusibu najibun lu fu mu tedd ko la fu mu ko fi mën a fekk rek lahu sab'atul ni'matin su alaafi xéewal amee, fil xayri qussimat sant ko ala bu sab'i fekkee ne topp kalimatin yàlla adaaka xutuubu delloo ko sant ko mu ne lahu balaa su ñeel fekkee na ko def moom laa teg noppi balaa boo xam ne balaa bu sab'atul diis la alaafi juróom-ñaari junni muñ fil xayri ci ay fekkee yoo dangaa xam ne ñaawal qussimat seddaleef wala na sax leen musal la ba ala ñaawaloo sab'i kalimatin yooyu ci yëpp juróom-ñaari baat delloo ko adaaka yàlla na la jéggi xutuubu mbamba ya waaw moom noppi ka shukrin wa ilmi tawi lillahi minnatin wa sabrin wa taw wa sabrin xam ne wa dañ ko tawbin séddale lillahi habib juróom ka shukrin ni ki sant yàlla baat wa ilmin ni ki xam-xam lahu ñeel na ko moom noppi wa ilmi tawi ni sab'atul ki xam alaafi juróom-ñaari junni lillahi ñeel yàlla ci ay minnatin yoo xam ne xeewal qussimat wa seddaleef sabrin na ak leen muñ ala wa tawbin sab'i ak tuub kalimatin ci lillahi ñeel juróom-ñaari yàlla baat boo xam ne habibu mooy soppe adaaka ba yàlla yëpp na fu la fi amee daal delloo ko ci borom bi xutuubu subhanahu wa mbamba taala ya coow ya wa naam. iyyaka almiraa zaynun wa fa sitrun innahu wa ila qurbatun charri wa da'aun xusnun wa wa baabul minhu jalubu li'tizaari wa yajub iyyaka maa ngi lay mu ne naam waaw iyyaka innahu naka noppi mooy tandikuloo almiraa zaynun taar la fa innahu wa naka sitrun werante moom kat noppi moom itam sutura la aji woote la wa jëme qurbatun ila moom charri noppi ci jege musiba yàlla la ci lu bon wa xisnun moom wa noppi minhu jalubu tata la day bicci nit ba ñi pare tam di leen fa jëme waya juubu day tëj kon wattandikul baabal i'tizaari buntu werante jéggalu dafay woote nit ñi jëme leen ci lu bon lii yépp ci noppi la am werante taar la bicci nit ñi sutura la jëme leen ci loo xam ne jege lu bon borom bi la moo tax ne wa tata la maa ngi lay ba wattandiku pare loo almira buntub lay yi moom da koy ndax tëj naka werante xanaa xamoo ne kii daawa wax ndey woote wala jëme boog ila ki nga xam charri ne ci bari lu lu bon muy wax foo ko fekk mu wa ngay laaj minhu waaw jalubu jublu ma day ci woon itam lii ak bicci nit ñi jëme leen loolu ci laa lu bon namoon loolee sama wax ak foo ko fekk wala mu ngi taku laaj kadaaban que amaamaka moom mooy mawqifun boppam. mahibun moo si tax mu wal ne naam muxtaari waaw fiihi rain innahu naka moom wala noppi taku zeynun ngelle taar bul la nekk wa sitrun sutura kadaaban la fenaakoon qurbatun jege yàlla la wa kadaaban xisnun tata la koo xam ne wa baabul dafa bari lu i'tizaari muy yajuubu mu ne wa yajuubu day tëj bokkut ak kaadib baabal i'tizaari kaadib mooy koo xam ne dafa fen rek jéggalu. fenalu gaar mais kadaab mooy Fala koo yem mu xam ne ne déedéet. saa dafa dem ba mu mujj nekk riixu jikko
ci moom muriixul wala kiraamil yazaalu kaatibiina wa haybatun yakdibu fa xatta ni'ma yuktaba samuun inda allahi xaashi'un wa adiib kadaaban muriixul kiraamil kaatibiina muriixu aji noppal la ba faf kiraamil kaatibiina malaaka yi nga xam ne ñooy bind suñu jëf fenaa kon bi wa haybatun tey la wala taku bul nekk fa ni'ma kadaaban eskay fenaa kon samuutu ndax aji amaamaka noppi waa nekk kon na boo ci sa xam ne kanam mawqif xaashi'un ku ragal yàlla la place boo xam ne wala boo pare am teggin xanaa xamoo ne malaaka béréb yi nga boo xam xam ne ne moom lañ tolluwaay yàlla boo booleel xam ne ñuy bindal suñu mahibun baax yi bu ak raglu la. suñu bon yi siwal muxtaar bu doon ku dul dañuy yonent sonn bi sallallahu alayhi wa nit sallam ki rek bu noppee rek noppal na leen rëg-rëg yi lay doon waaw bu noppee rek mooy yomal noppal na leen ku dul yonent am na bi coono bu sallallahu metti alayhi goo wa xam sallam ne nga tiit malaaka yi boo mënoon fàttalikoo koo bés am boobu rek fen waaye dootu la bu jaral xesee dara ba nit bu xesee daal di bu bàyyi nit xesee ba noppi rek bul daa mel ni nekk coono fenaa boobu kon wàccee nañ parce ko que ci am malaaka na yi ci sa moo kanam tax mu ne mu riixul kiraamil bés boo kaatibiina xam ne ku dul yonent bi rek malaaka yooyu bés nga xam boobu ne dana la ñoom lañ tiital yàlla kon boole jarul ngay ngay fen bindal suñ ñuy bind bu defee suñu xam naa baax yi ak mën nañoo suñu taxawal bon nii wa maa yalfidu min qawlin ñëwaatee illaa wa mu ladayhi wax raqiibun ci atiid fen yan fa fen ni'ma mooy fen yi eskay nga xam ne samuutun aji noppi waa kon boo xam ne xaashi'un ku ragal yàlla la ba te bu pare ko dee def def itam daa am lu koy waral ñu ko wax ci ku kanam ami teggin la kon ñu taxaw foofu rek in uridu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu